jërë ngeen jëf mbokk internet yi baaxoo seetaan Sénégal web ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen jaajëfal di leen ñaan ngeen yokk di abonné wu rawatina ngeen di bës cloche notification bi ndax xibaar bu ñu biral ngeen jot ci nu mu gën a gaawee xibaar bi kat ci Mbàkke la benn clinique bu ñu woowee Mouhamadou Falilou ginnaaw clinique boobu kat benn moodu moo fa ñëwoon doon faju am fi ak diir ci biir clinique bi bi mu demee ñu koy sampal biteel kat ci la tëdd ci kaw lalu bi nga xam ne ci la tëddoon lalu hôpitalam daal di teen rek xool biteel bi nekkate kat biteel bi ñu ko doon sampal di ko defal prévision dafa primé ginnaaw bu mu primé nag ci la ko eggee ki nga xam ne infirmier bi nga xam ne moo ko doon faj daan ne ko kat ki biteel yi ngeen ma sampal kat dafa primé léegi nag ci lay jotali xibaar bi police ñu daal di ñëw daal ci ibbi l'enquête bi ñu fa demee nag dañu fekk ne clinique boobu kat prévision yi nga xam ne moo fa nekkoon dafa primé ndax amoon nañ benn pharmacie ci biir clinique bi bi ñu xamee ne nag xibaar yi commencé naa génn ci leen jël biteel yooyu sotti ndox mi ba mu set wecc daal di jël xotti saa di koy sànni ci pôlu mbalit yi waaye bi ñu ko sànnee ci pôlu mbalit yi kat police ak xarañaayam fexe nañu ba xam ne kat ñi nga xam ne mooy clinique Mouhamadou Falilou biteel yi nga xam ne dañ ko doon sampal nit ñi kat dafa primé sa yaakaar naa ci Sénégal coowul médicament yu baaxul am coow la lool ci dëkk bu sell bi di Touba rawatina Sénégal waaye bii ñu gisaat ci biir Mbàkke nag clinique moo doon jëfandikoo lu mel noonu ñuy ñaaxaat askan bi rek képp ku dem ci benn clinique di faju ak foo mënti dem di faju rek garab yi ñu lay jox nga di ko xool bu baax rawatina prévision yi nga xam ne dañu la koy sampal ndax bu ñu demee ba benn clinique jël ay prévision yoo xam ne dafa primé di ko sampal doomu aadama mooy saafara gu jur jàngoro nga ñëw ci clinique bi ne da ngay faju waaye feebarkat nga fa yow xam biteel yooyu ñu la sampal nga xam ne dafa primé date bi kañ la jeexoon nga jéem ko xool bu baax ba nga xam ne diñ ko jëlee wér gi yaram waaye doo dem ci clinique mukk di fa jëlee ak feebar ginnaaw loolu nag enquête bi mi ngi ci loxoy police ñu ngi koy gën di wéyal ba xam fan la wànnent mujjee ki gëtam waaye nag ñu ñaaxaat suñu mbokk askan yi rek ñu bàyyi xel bu baax a baax bu ñu demee ci yenn clinique yi di faju ndax dem ci clinique da dagg sa ticket bu cher bay bëgg a dee ndax bëgg a faju waaye génn fa jëlee fa feebar bu gën a bon yaakaar naa metti na lool ñu ngi leen di ñaaxaat bu baax clinique bi nag mi ngi ci Mbàkke tudd clinique Mouhamadou Falilou ngeen bàyyi ko xel bu baax ñu ngi leen di sant di leen gërëm di leen jaajëfal ba yeneen xibaar luñ ci gën ci amaat rek incha allahu rabbi dinañ leen ko jottali jërë ngeen jëf mbokk internet yi